وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santa suñ ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk ci àddina si di jiital ci nuyoo bi His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñim bokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi la fekk sa yaram sutante nga nekk ci lopitaan yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat ci say biiri njaboot di ñaanal képp koo xamante ne nii waaye dawlu nga di ci jiital suma pa Alxaaji Mustapha Mbu di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak ñam fa fekk di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndey Yaasin Njaay mi fi des yal na yàlla bàyyi ko ci kanami njaboot yi ba ci kanam di ñaanal képp koo xam ne waxtu wii caabi daf la féetee gannaaw yal na yàlla teggil la natt boobu noonu ba nga delluwaat ci sa biiri njaboot di nuyu suma ustaas yi nga xam ne ñoom lay bokkal jotaay bi di ustaas Moustapha Sall nga xam ne sëriñi daara la fële ca Mamuda ustaas Moro Kanaaji nga xam ne sëriñi daara la bu mag moom tam fii ci Brufut Ghana Town di leen waxaat rek ne leen am Ramadan Karim di leen waxaat Ramadan Karim di leen waxaat Ramadan Mubarak di leen ñaanal yàlla ne dugg nañ ci weer wi ci bismillahi rahmaani rahim yal nañ ci yàlla génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nanguñ ci mbooleem ñaan yuñ ci def mboolem xéewal yi cee sàkku yal nañu ko yàlla defal di ci ñaan yàlla nangul ñu ci suñ jaamu yàlla nangul ñu ci suñuy saraxe yàlla nangul ñu ci suñ koor yàlla jéggal ñu ci suñuy bàkkaar yi feeñ ak yi nëbbu yi rëy ak yi ndaw weer yi jéggal la weer yi promote tiyaabo la yal nañ ci yàlla may mboolem ngeen li ne ci weer yi yal nañ ci yàlla xaasal di leen waxaat rek ne leen Al Insan Foundation ñoom ñoo ñëw rek jàkkaarloo ak yéen di leen defal waxtaan yi ànd taxaw daara ak xewi jamono ànd taxaw daara ak xewi jamono waa Al Insan Foundation di leen ko defal tey nag kii jàkkaarloo yéen di ay Mbub Caam may nuyu waale Fulbe TV ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu ne dee bokka jotaay bi ma dal di bàyyi ustaas yi ñoom tamit ñu daal di nuyoo. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeelaat ci koor gi nga xam ne dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci def yàlla nañ ko suñu borom nangul di nuyu ñi nekk ci biir réew mi ak biti réew yëpp di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp di ñaan suñu borom mu sàmmal ñu leen te defal leen tawfiq ba yéene yu rafet yi nga xam ne bëgg nañ ko ci réew mi ak njaboot gi yëpp yàlla sottal ko di ñaanal way jiitu yi ñu it yàlla na yàlla jéggal leen te yërëm leen te xare leen aljana ñu nekk ci xat-xat ak jafe-jafe suñu borom teggi ko te yombal lépp rek kon ñoo ngi incha allah fas yéene siqaat ak yéen jotaay ci nañ ko baaxoo di ànd ak yéen incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ustaas ñu ngi fay. yal na yàlla nangu ñaan yi dal di jox ustaas Moro moom tam mu dal di nuyoo ci kàllaamay mandi. alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira alhamdulillah mbe ala tentula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man some yalon ko atal jarta ka tentu mba tentula fanan ay manta bendi ka na duwal jaabi kam bendi sunkaro fe sunkaro me yalon ko atala mo nema karoti atel mo baraji ñinen karoti atel mo karoti fanan karu fi samante alhamdulillah wa kola be salla kilama sallallahu alayhi wa sallam atame mo na sabu ñima annabi mo te nala bundun kelo nala saybola no momo bulata isim fanno ma fajanning alkiyam lolon sinin no bata jem ben kafnyo ma kontona Mustafa Salla ustaz Mustafa Salla mbatandra bake alhamdulillah mbe na ñaton ko kontona même Al Insan Foundation na ñaton koti soxna Amina Mbob mbe camera woman o kontona anim Fulbe TV okola mbe Gambia dingol be kontona momo be Gambia jang wala Gambia banko e bantala
mbe momo konton na momo tola ani momo konton la ani momo tarad lala ani momo be wato men kono mbe konton roftan la fanan na nyaton ko la banko la president anala do ko lalbe mbe dina alfal be konton na mbe ada alfal be konton na mbe ala dana subhanahu wa ta'ala fo sonkaro nyin arasake karti me alon ko abe fisamante nyin dilan naje abe kairo dilan naje abe barajo dilan naje abe junbe kafaro fanan dilan naje alkana ken dan sun karti fanan nga foloje nyamen alma nga temoje nga laban fanan je nyama batol mel be kereje ale be muta kelande mi jano bulbala wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad. baraka bake oustaz ñu ngi la fay yal na yàlla nangu ñaan yi di leen fàttali waat rek nee na Al Insan Foundation ñu ñëwaat rek di leen indil waxtaan yi ànda taxawu daara ak xewi jamono di leen indil ànda taxawu daara ak xewi jamono tombe weeri koor wi nag di weer wu sell comme niñ ko waxee rek di ci sàkku ñaan di leen ci sàkku yi tamit ñaan oustaz nag tey topic bi ñu am mooy topic bu am solo ñu ñëw dugg ci waxtaan wi topic bi di yàkkamti lan la yàlla wax ci yàkkamti nit koo xam ne danga yàkkamti sa àddina yàkkamti lépp daal lan la ci yàlla wax lu yàlla gërëm la wala lu yàlla gërëmut la lu yàlla sopp la wala lu yàlla sopput la tey ci foofu lañ dugga bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala tomb bi nga xam ne bëgg nañ ci def taxaw seetlu mu di yàkkamti doon na tomb boo xam ne bu mat a bàyyi xel la doon it boo xam ne bu mat a jàngat la ndax yàkkamti daanaka li muy yàq dafa bari lool waaye nag dafa bokk ci léeg-léeg jikkoy doomu aadama yàkkamti ni yàlla bi ne doomu aadama daf ca bokk yàkkamti yàlla nee na xuliqal insaanu min ajal nit dañ ko bind mu yàkkamti lool lu ci ne day yàkkamti waaye nag nee na def leen ndànk sa urikum ayaati fala tastaajiluun danaa leen wan samay kéemtaan bu leen yàkkamti yéen xaar leen rek kon yàkkamti dafa bokk ci tabi'a yi nga xam ne doomu aadama dañ ko ko moñaale waaye nag nit ki mën naa góorgóorlu ba yàkkamti googu noonu au lieu que mu doon lu koy lor waaye mu jaar ci ay yoon ba mu doon loo xam ne daf koy jëriñ xam nga léeg-léeg nit ki comme ni ko alquran waxee wa yad'u al insaanu bi sharri du'aahu bil xayr léeg-léeg nit ki di ñaan safaan te du ko xam comme ni muy ñaanee yiw te fekk du ko xam du ko xam dëgg la wa kaana al insaanu ajula yàlla ne doomu aadama daal ku yàkkamti la wallaahi léeg-léeg nit mën naa ñaan loo xam ne day defee lii moo gën ci moom mu yàkkamti mu ñëw safaanam la fekk bu ñëwee yàkkamti googu noonu lor a ci nekk yàlla nga ñaan yàlla du la faale dëgg la dégg na la de waaye xam na ne lii bu ñëwee daf lay gaañ yow nag yaa ngi yàkkamti mu ñëw mu ne déedéet wala sax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy yàkkamti bay ñaan loo xam ne musiba la léeg-léeg nit mën naa mer ca mer moom mu yàkkamti rek léeg-léeg mën naa ñaanal boppam wala sax léeg-léeg mu mer doomam ñaanal ko yow de yàlla na nga def nii yàlla na nga loo xam ne mer moo ko def loo ak yàkkamti kon yàkkamti baaxut te comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee at-ta'anni min Allah def ndànk ci yàlla la jógee wala ajalatu min ash-shaytaan yàkkamti nag ci seytaane lay jógee moo ñëw di la pousser ne la acca pousser bul taxaw waaye léeg-léeg nag da ngay toll ay moment yoo xamante ne da ngay taxaw xalaat réflexe seetlu ndax yàkkamti fi mu lay jëmee mooy réccu rek la lay yóbbu. waaw oustaz doguma la foofu yow boo xoolee ne tey alxuraan yàlla dafa tudda muñ lu bëri xaar lu bëri tamit man li ma wax ne bari na taal booy fuuf te bu tàkkee lakk la parce que yàlla ngeen ne dégg naa ñaan yi waaye bu ci nekk dinaa ñëw ca nam gënee ci yéen waaw ak waxtu bu jot waaye xam nga ñun doomi aadama liñ gis rek lañ gis tey mun ngaa yàkkamti oustaz dafa nekk topic boo xam ne tubaab fakkaar la macha allah topic bu yaatu la topic bu am solo la parce que tey bari na luy yàkkamti wallahi ñaan yàlla dara di ko ñaan te yow afta bu la yàlla dimbalee faal ñaanal yàlla du nangu sa ñaan boobu yàlla dem defee neneen yow ci sa jëmmi boppa di nga toog xam ne ay man de lii ma doon ñaan ndekki bu ñëwoon te laa cee jël musiba la pour wan la muti suñ borom pour wan la
bu ñu dégloo leen waaw xam naa maa xam lu ngeen xamut ak ay digg parce que ñun dama wax ne ñun doomi aadama ñun ñoo xam ne béyee am rek ñun xamuñu dara ñun dañoo dox rek tey bari na luy xicca te fekk bu egsee nga daanu waaye ñun duñ xam ñun liñ gis rek lañ gis dëgg la acca demal dëgg la comme ni nga wax na xam nga tudd nga fi muñ inshallah boo ne yàkkamte faaw muñ dana ñëw ndax comme ni ma wax yàkkamte day jur li nga xam ne mooy réccu dëgg la waaye yàkkamte dana tax a juum yàkkamte day tax a juum parce que mbir bu ñëwee nga yàkkamte rek def wala nga wax wala boog nga jël décision mën ngaa juum bunte bu yaatu la mu nga kon ay bunt yu yaatu la yàkkamte léeg-léeg mu tas kër dëgg la yàkkamte léeg-léeg mu tas kër fekk la ko waral mooy gis nga dara am nga misunderstanding te teeyoo nga def mbaa nga wax loo xam ne kër fa lay jaaree tas wala boog nga def loo xamante ne ni sëñ bi ci yàkkamti diw ak diw seen relation dagg fekk la ko jur mooy lan mooy yàkkamti wala boog nga toll ci war a jël décision teeyal war a xalaatal bu baax jëlal sa temps bul yàkkamti parce que décision boo xamante ne léeg-léeg mu doon décision boo xamante ne nii day aju ci sa dund daf koy soppi completely su boobaa nag jëlal sa temps bul yàkkamti xalaatal bu baax a baax lii su ma ko defee lan la nar a jur léeg-léeg doo xool tey kese da ngay xool tey xool tamit ëllëg léeg-léeg mën ngaa xool tey rek mu nax la xam ne tey lim lay jox nii mu niisu na ne baax na waaye nag la ciy topp soo moytu dana doon musiba boo xamante ni ñàkkoon ko def moo gën par exemple nan ngaa jël décision boo xamante ne xañ na am na njëriñ bu ci nekk waaye njëriñ li bu tuuti la am na beneen lor boo xamante ne bu ñëwee mooy gën a diis fuuf kon bàyyil li mu jàll bàyyil décision bi njëriñ lañ ciy seetu bàyyil boobu noonu ngir lan ngir nga fanqee ko lor bi nga xamante ni lor bu mag la bu ñëwee soo moytul mën nañoo tegu ci sa kaw tegu ci sa kaw njaboot tegu ci say kaw mbokk yooyu yëpp gaañ la doon lor su boobaa lay jaadu mooy def ndànk loolu nag fi ngay ñëwee ci buntub muñ parce que mbir mën naa taxaw yow yaa ngi yàkkamte lool def ko waaye faw nag da ngay bësanteeg sa xol di naxanteeg sa xel jël sa time muñ ba ànd ak dal ba yëf yëpp dal nga mën a xàmmee olof day wax ne ku ne tekk wan la yoon waaw boo ne tekki rek tekk wan la yoon kon daal yàkkamti moom ci seytaane lay jógee doonul loo xam ne lu gën la ci doomu aadama ci mboolem fànn yi nag def ndànk nag ci yàlla la jógee kon nit ki dañu sàkk mu doon ko xam ne day def ndànk ci ay dundam àdduna dara xëyut sotti da ngay tabax kër ndànk la da ngaa bëgg a defar am réew dara xëyut sotti comme li ñuy wax maanaam xët-xët ak maa doole ja xaaral ma def lépp tey léppay àndandoo yàqu léeg-léeg nga gis loo xam ne sax daf lay wóor ne lii day yàq da nga koy xam ne waaye da nga xam ne lii mu ngi yàq de waaye su ma ko nar a solfu léegi nii soo moytuut yàq bi day gën a jege dayoo bàyyi ko waaw bàyyi ko ca level ba mu toll di yàq ndànk-ndànk nga ut solution boo xam ne bu ñëwee da nga ko fi mën a génne complètement ndax mën ngaa ñëw songu ko rek nga foog ne da ngay defar far bu doon yàq benn léegi muy yàq ñett fekk la ko waral mooy da nga ko joxut ni nga ko war a waajalee ko noonu yàq ba gën a yaatu kon daal nañu moytu bu baax a baax di def ndànk tey ànd ak muñ tey teey te bañ yàkkamti incha allah. waaw kay jërëjëf oustaz tontu bi am na solo lool ko tey waxtaan bi ñu waxtaanee rek mooy yàkkamti àddina lu ci suñ borom wax moo daal di bàyyi oustaz Moro mu daal di développe si kàllaamay Manding. alhamdulillahi rabbil alamin Moustapha barka baake la kuma kan kendol mel ye tambindi soxna Amina ila ñinen karo ñin kumata baake wala mu bunda mem be kacala la bi wala mu koronto Mandinkol ka fa me koronto ate abe hadama dingol la tabi iyal kono ko mbadima Mustafa ya fa ñame Allah subhanahu wa ta'ala ko khuliqal insan min ajal ya hadama dingo da koronto la kan
sa urikum ayati fala tastajilun. Allah subhanahu wa ta'ala akonga nganna time ta kana koronto ala be ala kaba koli tandilannal yo bare jemu hakiltu balate kandu koronto jama nafa be ka tarala anem fana ka tiñaro drone sambana abika dadar sambana han alabato fanga ka tiñale akela hadamadiya programme la ka tiñale akela sama fanan tiñale Allah subhanahu wa ta'ala atal mo mansori me alon ko hakimol mati kuwo ko fana ale wato le kala na wato mansi koronto to nyawnya te kelano yo na anara kila la hadiso to sallallahu alaihi wasallam ko kendingo do nana sarta kila nyala jamon kono kila la jamon kono sallallahu alaihi wasallam barala sal nyaani abe mu koronto lete abuka fenti mandi sujudo rukongo fewo fen siyo lo ababe koronto ndoro apareta atara kila konton sallallahu alaihi wasallam kila kayo ko muru eta sali aka e man sali amuru ro koten ka salta o salnya kilu nyama atara kila konton kila kayo muru eta sali e man sali sabanja wa muru to koten ke ata salta atara kila konton kila kayo muru eta sali man sala ko kila sai man sal nyano naman ke nyinte sai karande salol kila na ta kuma saka karande salola kayo ko ni lota e kabarta ye bulola isi soto komen salo nyanda kala nyame ye fatiha karang nin na filola mu na diata e dawola wala e dola kan nin farra salola ne fatiha kara e dola kan ni karang kumfa yeru kon ye tiling nyame yalon ko ite jila bake duma ite wulla bake ite dasala fana kila ya karandi wala nyama yo fo salo men yalon ko mantra programme ñu kon bal ko kumo ñu suti ande comme salo nyanta kala nyame wala ma manke koronto fenti fenne me yalon ko nyanta kala le domon fa ya beti mande ni wakata dro sadio ko ala sela salo muda woto waya tande ko han alabato fa kono amanke salo fa damate han alabato fa kono ka koronto je na fa taala because ibe men nyinen ka wala mo alala duño ibe barajo nyinen ka woto sa nin ku membe nyama mo sa kata ye koronto bondi la kool kono abe wala nyama fana isa dol jamene alon ko be alqur'ano karanna barara ibe kalo ka men karan ando alqur'ano harfo aye fo nyaala soto nyanta fala nyame sabarawol bijele maddol bijele tanwinol bijele fewo fe nyanta la hakko dila nyama tajwidol karol sa nite be karankan itamo ibe korontoring ibe karankan ka fo kare nyin nangam la karan obe man nafa soto de akuwa ka nyama doron obe be koronto konole wolbe ka hadama dungo la barajo nyinga ka tinyale abe wala nyama fana ite hadama dungo me yalon ko ibe la firin development on ibe la firin nyato tala ila kuwol domandoma ila kuwol sambane hakilo la ya domandoma kana koronto sambaje because ne koronto sambaje ite ka koronto kuwodo kama tumando askeno itana manta be on soto laje ba niya doman tumando e se manta be on soto je e saje se hakil tan ko fana soto je koronto mo fennete me alon ka be hadama dingol la balwol kono baren sa kata nga bondi je andu jama men ka mol bula koronto la wala mo shaytanote la'natullahi alayhi ba alon ko na kayrati je wala atina ka koronto dundu na kuwol kono pour nyin kaman sakun na kuwo be yeke koronto fente nyin kaman na kuwol setinya ba o shaytan mun jawalati ando amal la fin na kuwe beta na balwo kono woto koronto mo fennete me alon ko ay mbatandi baken na society kono ite hadama dum famo me alon ko ite alpha idingo me alon ko ya wulu iba kulu kan ila kulu wato alpha jama bije ka koronto because dingo me alon ko ya wulu e nyanta a doman na fele ko do ise jiko jo jabala me alon ko amanke jika kendete imal la fala ba ni koronto ta dron ise be jusbola kamala ya danka walla kuma fama me alon ko abina tasiro sotla dindo nyimbalal bar ni a doman fe kol dolbe je nayo ke yedingo me wulu hadama dingo adada manke wati itam mo wulu no la bi fango ya bete ande bi fo sa doman fe ena ita doman kol dolbe je nayo ke yeddiyam kol dolbe je yedde wala kol dolbe je nayo ke ya itandi nyaala ko be menke kanta man diyagne
ima ñanna kela fana kuwol dol bi je ya sindi ya hakkilmayandi kuwol dol bi je mu ñaay walla ya domandoma wo ñaa bar kana danko ke je because mo koronto men ka mol bula danko la ke dingol danka koronto damalum because ite bela free dingoy betea bi amam betea no sa e bajela ko ne juso bota dron setan se koronto dundi kono dron ye danko ke ne danko ke sinin sama nin dindo nyin tata nim problème kilim babala bi ni ya danka problème tanne bet na la fala problème kilon ka be kala problème jël problème tanne kiling so e bajela ko say ila wulu wasina ke kensenti e sajo ko dindo nyin tina manta be on sotla no andu wala muy ta komoti wala muy ta la ko beti oto kula me alon kon sen haklo to koronto to ngana koronto kuwo ku nga domandoma al nga jibe alqur'ano alala qur'ano me alon ko ajinde nan kila kan sallallahu alaihi wasallam be alqur'ano me alon ko mba karan kan surotil sanji jellama jita kila kan sanji muwannin saba alqur'ano be jikan kila kan sallallahu alaihi wasallam sanji muwannin saba o manke sanji sabati de yo andu niaje alayo beke pour nyin kamma ko se toben no nyamen ni man ko man koronto na akaka nyamal ba na koronto ta dron aka tinyale kila fana sallallahu alaihi wasallam al nga jibe ay da'wa nyun commence nyame tawhido aya commence walla because wala mfutun dote janni nyim bara dol bina tawhidol folo wala mu nga alabatu nga la ala subhanahu wa ta'ala ngalon ko ala mu mariyoti ala ko la mariti je ala dronna mu mariyoti atata wala fa sanjitan wala sanjitan nim feng woko la fendol fanal nata nana misilme abbe wala nyama misilme kana domandoma fa etima ajibe wato kila sallallahu alaihi wasallam makasate kono kafiro la toro warta kan abe munyaring e misilme ni be ko kele ka ke ma bolo kono wato dol e se hijra yeta abasa ye hijra fanan kabrin abasa hijra bota je hijra ta fanan kata madina pour nyen kam makka jamfa musrikin kino la ka fo hanne to lebe tonya kan wal mantra tonya kan nyaawnya bari domandoma bari maje kabrin misilme ata fo aftara tembe dato me alon ko sa yirwata alhamdulillah rabbil alamin to nyanata sabati mel be tata abasa ni mel yalon ko be tata madina ibe nata muruna makasate kono ko tanke misilme abalundi je woto misi wakam moli tan o meyi tan di mol la wala nyindi ko koronto mantra dino kono koronto mantra hadama de yala nyatota kono woton sakata nga hakkiloto koronto to ngalon ko barale mo me alon ko shaytan atel ka mol dungala al istijalu min ash-shaytan mbesa wala nyama nsalon ko ala lafta menna wala mu domandoma ala ma lafi koronto la shaytan wala lafta koronto la woto ala lafta menna shaytan lafta menna be munata ala lafta menna subhanahu wa ta'ala nga ko domandoma nyin kaman na ko soto ben wala mu kuma kawte e kuma dolbe nyaato wasal baraka bake oustaz waxtaan wi am na solo ba fi tey rek ñu nekk ci wax topic yi yàkkamti di ko wax ni ko poli waxee ne àdduna ko seeda xale yi deñ surtout yàkkamti surtout nag si xale yi parce que dafa nekk loo xam ne jotaay bu yaatu la yàkkamtee am yàkkamtee tukki yàkkamti dem doon bunta boo xamante ne nii li ma gis ci yàkkamti li ci ëpp loraange rek la loraange moo gën a bari ci yàkkamti ka bénéfice parce que man dama dee wax toujours ne nit ñi dañ war di xam ne nit paquet nga nit ki doomi aadama paquet nga bi ngaa ñëw fii toujours dañ dee wax ne diw mii ni mu organisé waaye buñ fàtte ne organisé bu mag bi moo njëkk a organisé ba tax na loolu képp ku ci tënku doo yàkkamti yow doomi aadama bi balaa ngaa gane si fii war ngaa xam ne ni nga ko waxee ne ba nga amee ñeent fukki guddi ci sa biir yaay ci la yàlla tënkal lépp loo xam ne foofu nga war a jaar loolu nga war a am ci sa dunda ba pare diw mii de ñu ngi ko ëmba nangam lay tudda bi sàngam lay juddu nangami at laa ko may ci li moo dunda bu amee nangami at dina dem school bu na amee nangami at dina tukki bu amee nangami at dina am jëkkër dina sëy bu amee nangami at dina war a nekk business person bu amee nangami at dina nekk président soo doomi aadama bi foog mu understand ne moo package da yàlla noppi na si jëmmam ba pare soo lu ci jot rek dangaa gis mu dal di alaat te dangaa gis waa diw mi kañ la fi mu nekk président diw mi kañ la fi mun a nekk
journaliste diw mi kañ la fi mën a nekk fekk loolu yàlla tënkoon na ko ci jëmmam waxtu baa jotutoon pour mu war a mun a feeñ moo tax toujours rek doomi aadama foog nga teey nga dal nga xam ne yow mënuloo may sa boppa dara ba pare yow mënuloo xañ sa boppa dara yàlla mooy ki la binda def fi yow programme la ba pare bu ci jot rek dafa alaat bu ci jot rek dafa tey xoolal suñ président bi business person la woon daf ko wax waaye xamutoon ne président yaa mu ngi ci biiram yàlla programme na ko soo loolu bu ko doomi aadama bi xamee rek dina teey ci lu bari xam ne allah kulli haal boo nekkee koo xam ne aji tukki nga dangaa tukki xatta sàccakat ba sàcca sax dafa yàkkam bu teeyoon lam sàcca ba raw daf koo jot ci lu lew parce que wërsagam la toujours dama ko wax di ko wax xale yi su may dooma ñëpp su waxee may leen yéen xale yi tey da ngeen yàkkamtee tax ngeen def loo xam ne war leen koo def yàkkamtee tax ngeen dugg ci gaal yi digg la ñi ci ëpp buñ duggee ci gaal yi boo leen laajee su ma yaay laa bëgg a génnee ci coono muy jom waaye tam xëj ne bu ngeen tënkoon tuuti rek yàlla boole na la ca ñu war a tukki sa wërsëg bu fa nekkee da nga koo jëli te xëj na sa doo doon risque sa life ci dund ak dee soo lii mooy topic bi muy topic bu am solo yàkkamtee am doom yàkkamtee sëy yàkkamti loo xamante ne nii yow xamuloo lan la yàlla def ci yow tënk ko ci yow boo téyee rek di nga jot lépp oustaz nga del si boo paree taal yàkkamte moom comme ni nga ko waxee lépp rek ci lay jur ak lor yi di lay jur moo tax nit dañ ko sant nay tey def ndànk fala tastaajiluun bu leen yàkkamti ata amrullahi fala tastaajilu kon yàkkamti seytaane moo koy def li nga xamante ni mooy doomu aadama bi waaye nit ki saa bu teeyee mbir taxaw na nga teey yàlla dina la wan buntu su boobaa rek da ngay gis ne lii mooy li gën nga def ko waaye yàkkamti su amee rek mën nga jël benn décision boo xamante ne nii mën na laa lor comme li ñuy wax yàkkamti sa dund yàkkamtee am ba dugg ci loo war ta dugg yàkkamtee am ba jël loo warul jël yooyu yëpp nit ki lépp lu ñëw ci sa loxo rek sa wërsëg la moo xam lewoon na wala lewut waaye soo ko amee ci loo xam ne lewut comme ni yow da ngaa yàkkamti waaye boo teeyoon it mu ñëw ci say loxo wallaahi kon moo tax kiy wut na rafetal ni muy wutee te xam ne mënoo muusa ko waane ba am loo xam ne du sa wërsëg boo tappalee ba am ba mu ñëw ci say loxo xamal ne sa wërsëg la boo tappalee mu ñëw de. wallaahi da nga yàkkamti rek. mu ngoog kon teer rek mu ngoog kon nit ki sag dund àdduna teey ci lépp looy def teeyal bépp décision booy jël teeyal bu dee da ngay àtte ñaar dañoo xuloo ñëw ci yow ne la àtte ñu teeyal loolu nag àttekat yaa ko moom léeg-léeg kenn ñëw rek parce que nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo neex làmmiñ bis bu ñëwee bu ñu waxee rek nga ne yow kay yaa wax dëgg moom yow moom li nga wax nii mooy dëgg. wallaay de te fi nit kon mu ngoo kon ku xam ne yow ñaar dañoo xuloo ñëw ci yow jooj nga yaa ngi nekk yaa xam foo mën a nekk nag high court nga nekk supreme court foo mën a nekk yaa ngi àtte ñaar teer balaa nga àtte bul yàkkamti déglu nga benn story déglu beneen ba su ko defee nga def compaya laaj ña nga xam ne ñooy seet ne yëpp nga ànd ak tey bala ngaa jël benn dogal wala boog benn àtte wala boobu da ngay xuloo nit am na ñoo xam ne bu ñuy xuloo jeex na ñoom xoolatuñ li ñu war a wax ak li ñu war a def kii daal dañuy xuloo acca na dem rek amul lenn lu ñuy def kon lu ci nekk rek da ngay teey wala boog jëkkër ak jabar la lépp lu ma dox seen diggante teey leen waaye xuloo ne rek foofu naa sama saak gi dem wala boog bàyyi wàcce naa la déedéet léegi boo ko defee fekk yaa ngi mer léegi bu sa mer moo wàccee rek nga ne def naa musiba lu tax nga def lu tax parce que da nga yàkkamti kon yooyu yëpp teey la wala boog yàlla dénk la am réew far nga xam ne jamono ni mu tëddee léeg-léeg mbir ñëw kii sa bopp boo xamante ne yow doo nelaw su boobaa nag boo gaawee jël décision rek mën ngaa dugal réew mi ci guuta goo xam ne sëñ bi balaa nga caa génn yàlla xam moo tax bu réew mi yëngoo teeyal bul yàkkamti teeyal di jàngat bu baax a baax lii fan la jógee lan moo ko cause lii problème bi lan moo koy solve
waaye bu dara jógee rek nga xeexee rek jël décision man naa mujj ci réccu de mën naa jur yeneen yoo xamante ne sëñ bi musiba dong lay jur. kon nit ki da ngay teey ta dal yàkkamti yàlla daf ko bindee doomu aadama waaye doomu aadama mën naa def yàkkamti googu noonu mu segg ko càmbar ko ba di ko lor loolu nag mooy mu gëm yàlla ba noppi ànd ak muñ te xam ne yàlla lépp loo xam ne xañ na la ko dafa gën ci yow moo tax mu xañ la ko lépp loo xam ne yaa ngi koy yàkkamti yàlla yéexee ko bis ba nga bëgg mu ñëwut bis ba mu war a ñëw ci la gën moo tax yàlla yéexee ko. oustaz dafa nekk topic boo xam ne. waaw dafa am solo. dafa am solo trop léeg-léeg. boo xëyee dama liggéey. te jàpp ci yàlla ca sabab yi te bañ a yàkkamti. yàlla mooy indi moo xam ban waxtu la ban bis la ban jamono la loolu du sa yëf. dëgg la waaw nit ki su fekkoon nii foofu day xëy day wax ne man damay xëy tey dem wuti indi nangam waaye kenn mën na wax loolu noonu. oustaz sa ñaanal. kenn mën na wax noonu yàlla wane ne gàllaaju jullit bi ñaan la. jeex na da ngay ñaan rek. yow booy ñaan waaye teel ñaanal bu gënee ci yow. jeex na ndax yàlla moom moo xam li gën ci yow. yàlla moo xam li gën. waaw moo xam li gën na mën ngaa ñaan loo xamante ne bii tey yow bu ñëwee nekk safaan xam nga léegi-léegi nga ñaan yàlla ñaan dara ba sonn. xam nga mooy li yàlla nga ko téye. mooy li ñu jiitaloon man jaaxle naa. nit ki yàlla de maa ngi koy ñaan lii mayut ma ko diw sàngam de moom may na nangam fekk bokku leen ku ci ne ak ni yàlla tracé sa yoon fekk diw sàngam mooma lam ñaan dañu loolu génn ci moom. te yow moom yàlla ko gënu ci yow mu ngoog. waaw mu ngi noonu. kon daal mbir mi daal mooy. waaw lu ci nekk rek nañ ànd ak tey ak dal. ak dal. nañ ànd ak tey bàyyi yàlla mbir yi. ak dal te bàyyi yàlla mbir yi ñun li ñu war daal mooy sabab yi. nit ki na def sabab yi. ak ñaan. ak ñaan. ànd ak dal te bàyyi mbiri yàlla te bañ a yàkkamti ci leen. te bañ a foxati ci loxo yàlla. mooy yàkkamti rek. waaw bañ a foxati. waaw li yàlla comme ni ko xam nga yàlla daf koo tere. falaa tastaajiluun. doomu aadama dañ ko bind ci yàkkamti. nee na nag bu leen yàkkamti yàlla nag bu leen def yàlla bu leen def nangam dafa xam ne loolu baaxu ci ñun. wallaahi azim. yàlla lum ne bu leen ko def. wallaahi baaxu ci ñun. kon nañu bàyyi yàkkamti. tey teey tey ànd ak dal at ta'anni min Allah. tey ci yàlla la jógee. wala ajalatu min ash-shaytaan. yàkkamti ci shaytaan la jógee. moo tax yonent bi ne ndànk lu mu dugg rek daf koy taaral. ndànk lu mu dugg rek daf koy jox taar. kon nit ki nay ànd ak bu baax a baax jamono ju nekk. ak li nga xam ne mooy dal. di rafet njort ci yàlla. waaw di am njort lu rafet ci yàlla gis nga yàlla fi nga koy njort rek léeg-léeg foofu lay ñëwee de. bul ñaaw njort. affaire bi yéex na yaakaar ko yéex na rafetal njort ci ne dafa jotagut moo tax ñëwagut bis ba jotagut su boobaa rek yàlla mën naa ñëw ak xéwalam tey ñaan yàlla tey dellu ci moom di ko jéggalul di tuub di dellu ci moom waaye di def ndànk bu baax a baax kon daal li ñuy wax daal ci gàttal te di ko tënk waxtu waa ngi dem mooy seytaane moo ñuy xiir ci yàkkamti yàlla lam ñuy xiir mooy def ndànk kon yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala may xol boo xamante ne ak dal daf ciy nekk ak sakina daf ciy nekk lépp ñi def ko ak jàngat ko bu baax a baax te ànd ak tey te lépp luñ ciy def it mu doon loo xamante ne nii dañ koy xool seggaat ko saytu ko bu baax a baax ba gis ne lii mooy li gën ñu def loolu noonu yàlla na yàlla jàmmal ñëpp te defal ñu sutura ak tawfiq xam naa dañoo tëkkaale foofu incha allah di leen tàggu ba beneen jotaay bu ci yàlla àndee di leen ndokkee daal ci koor gi nga xam ne noo ngi ci di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Al Insane Foundation comme niñ ko baaxee di ànd ak daara yeeg ñi nga xam ne ñooy way néew gi doole yeeg jàkka yi ak jumaa yi lépp lu waay am rek incha allah boo ñëwee danañ ànd ak yow ba mu àgg fa mu war a àgg te yaa bu ñun ñëpp suñu borom yombalal ñu ko te mu jot ñun ñëpp. kon yàlla na yàlla ubbi bunti xéwal yëpp te yokkal ñu am yëpp ba ñuy mën a joxe niñ ko bëggee te mu nangul ñi lépp rek waaw mu ngoog comme ñun moom joxe ñuy dundal mu ngoog ñun daal joxe ñuy dundal nag yàlla indi xéwal yu bari rek gaa yi dal di ci jot di dal di partage ba ngeen mën di joxe bu baax a baax incha allah Al Insane foofu la taxawee mu ngoog loolu mooy Al Insane Foundation incha allah joxe rek ak oustaz baax na ñoo ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillah Moustapha ala kumol bete ata bake alhamdulillah mbe ala danna fa ala senke kumo ñimma moylate
nga keñi ma baralate yo koronto mbe sunkaro men fan kono ten ay mol karandi men na wala ñinti ko koronto balia ajibe kabrin somanda e boto suro la man domorke da sama wato e naisi konko e muta e man domorke konto e naisi konko e muta e man domorke wularo e ta faisi e man domorke fo fitiro yalon koronto tawato yo sumu fa ka mol karandi la ko mol manyana koronto la ha sona silume wax si soose mooy hatta koor bi sax daf ñu jàngal pour ñu bañ a yàkkamte wallahi bu gisoo bo dip fajar boo xëdee ba fajar doo lekk ba timis jot xam nga loolu diggante bi yaatu na moo tax kii bi koor dafa am solo dafa ñu jàngal lu bari buntu bu ñu nekk si dafa ñu jàngal lool sax boo loo xiif da ngay muñ ba kii ba dokk jot waaw loolu la te yo ani koronto ñim fana ye toro sotole surtout na fondinke karola fondinke jama bi je bi iniyo ka kasara men ka ka sababote tonya ila watol ka si bare ko fana ale sababol kala koronto wala ma sababote bi ite koronto ko kata tubabdu ite yaje ko kanyi kabla visa la processol kono a metale wala iman silaje folo amon ko yema da fo sama be sona al bar bi man silaje ita e kulungo jo kulungo me yalon ko riskilam ise futano ise fano yeta e blo kulungo kono ni fata je yalon korontole fa andu sa yeta ko kata harjele nyine tuwab du men fa e kata je fo la manta be mo bije fata je malo because mo jelle meltara tuwab du iman ila tuwab du taman na fa sote yo wala na koronto man betea koronto mu fenneti me alon ko hadama dum nyanta haklo to laje baake ma sibo do ne ba ko na tolol wala na tabe shaytan na block kono shaytan ataka fewo fen samba na mol kan dro alon ko na ma sibo do ne bije ngam mola moy ñi wati nabe kaca kan aka dokoma a dokoma ka lafta tamalale aka dokoma ko mambale la tamo la de mse ma ko no la tamo sila sila ni aje bari ba ko silonte ma ko no la wala ako adoko ma fa be doko wala iyo atata ko do landi fasiata atata murtani kabla atata murtani ay doko ke je fanam fo ay domandin soto ay ko to ma nyin ko la kay ko lafta ko do kinyana mbekul ngo jola o kay ko bar nga fa na ba ko we kana ko mo fa nyanta ko do dilel pour ba ko we afon ya la fa fa fo kulungo nyin sita atata yala kulungo nyin muta ye murundina kabri dunda kulungo na kulungo jo ye murundina ay kodo fanan kafunyo ma kotenka kafunyo ay do ko ke je murtani je fay kodo sindi ay adi modola wo men yalon ko ni ay kulun ejanto lam wona la kodo be borta ya jar sa en kodo kasarata signafla sa bije anata hanbi tuwa do ko ba miro ko na botana murtani anata ja sasato sa felenta confista a felenta kera confis mano to sa nyamata akatra sira fa na be diam la talab wo be man fe wo fe ma sabu na man ka korontote ita hadama dum ila ko to ala bulu subhanahu wa ta'ala le da atal be marri la samala atal la samalon mem ila kayrote fana ala le ala tumando ita ka ko do lafi e ka ala danala nin ala yalo na ila kayrati je wala na ma so ne andiye bari ita mo long ala wom ala yalata ita hadama di yalta ala le ko be long atal ko ndon la hadama dum man ko be long ila ko e ka to alal bulu e sababol nom ya asbabol noma nyin kam man ni ya ala dan fana ni na kayrobe ko to ya so ne andinye bar ni na kayrote ko bal hannin laftale kana so ne andinye nyina kete nyanta kala muslimo la duwate bare ite be koronto den dorom te bita tuwawdu tumando tuwawdu nyimme kataje askeno la kayrati je wala na alama so ne andiye askeno fana alay wato men parendiye membe betale to man sifolo so nga domandoma nga kol taku ngana kol koronto dal femtije namanke nimisoti anin toro ninna kayrobe ko kuto Allah subhanahu wa ta'ala tele hadama dungo kanu katam bin tol fawla ala le te kanu katam bi fawla kanta tele da ala nay ko ku memmo la kayroto da ka wala kay wala na ala ya fa ko wallahu ya'lamu antum la ta'lamun ala le yalon tol malon memmo na kayrota ala le yalon woton sakata ngana koto ala bul subhanahu wa ta'ala nga koronto bondina kuwol kono
nga bondin na alabato kono nga bondin na duniya ñatota kuwol kono nga bondin na do kuwol kono nga bondin na hadamaya kuwol kono ñin kamma kuna kuwol be se tobenno asa keno comme a ñanta kela ñamen asa beteya nim futata jandron mbe saralal be la inchallah fo programme nala mbe ala danna subhanahu wa ta'ala programme o ñin ala sa kenyen na farante duniya jani alkamala lon sini sunkaro men ba kono tem fanan alma ale manta bendi nga sunkaro ñin sun sima kono an jaat kende kono ale barol be muta kala ni mi jano bul balam han ka be mbay tan la insan foundation o ibe demaro ñi be sular ngala pour ñin kama ka futandi mol ma men yalon koy hataj ta pour ka demaro soto men yalon koy jarta pour ka demaro soto ni momo fe ofen sota doyata siata e sa di insan foundation o ñina ñin kama e sa futandi mol ma men yalon koy be sular ngala wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad amin ya rabbal alamin baraka baake oustaz waxtaan wi am na solo ba tey rek tey ñu ngi nekkoon ci waxtaani yàkkamti àddina muy loo xamante ne nii suñu borom gërëmut ko mu doon loo xam ne jurut lu dul rek yàqule rek ni ko olof waxee nañu dellu xamaat rek ne yàlla noppi na ci jëmmay démba balaa tey moom organiser bu mag boobu noonu nga xam ne moo ñu moom ñu di ko jaamu war a topp ay waawam bàyyi ay déedéetam nga xam ne buur la boo xam ne ak a mët ak a sotti ak a xam luñ xamut ba tax na ne li muy baamtu toujours ne bàyyi leen ma xel nañ leen ko gën a bàyyi xel te gën a bàyyi xel tam ci dogalam yi te nangu ko yi tamit ndax ñu ne nangu jël na cëri bañ kon nañ leenu nangu li yàlla dogal ci ñun toujours te di ko ñaan lépp loo xam ne jaaxal nañu wala ñu bugg ko rek ñu ñaan te bu ñaanee tamit ñu tey ci ñaan yi rek te xam ne bari na looy ñaan te yow xamuloo bu ñëwee nu moo ñëwee ci yow ki nga xam ne moo xam lépp wala wax la mu dañ ko bàyyee mbir yi rek insha allah yal na yàlla def dégg def toppa te yàlla dal di def ci jëmma yi ak xol yi taxawaa muy ragal yàlla ak i tamit patient tamit di leen wax ne rek ki ngeen jàkkaar loolu mooy Ami Mbub Thiam di foundation Al Insan Foundation bi nga xamante ne nii ñëpp xam nañu ci jàppalante daara yi jàppalante jumaa yi jàppalante néew doole surtout ci weer wi nga xam ne ñu nekk weer yi Ramadan Karim di wax rek ne képp koo xam ne bëgg ngaa donate 3970794 3970794 ñu ngi déglu di taaxeerlu ñi nga xam ne rek dimbale nekk na ci ñoom ñun Al Insan Foundation foofu lañ taxawee di leen waxaat rek ne Ramadan mubarak di leen joxati di daje beneen ajuma insha allah ci waxtu wi jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نظم سلام وإحسان وصبر وجيرانة وأفعال خير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نظم سلام وإحسان وصبر وجيرانة وأفعال خير